salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu ala kulli xaal bëgguma sax di commenter trop ci masala dafay gudd lool da ngay dafay jël temps te yenn saa yi gis ne da am lu ci laxasu loo xam ne dafay weesu jàngal mbir ci xam-xam ak li nga xam ne moom mooy wut dëgg daal di koy jël. xam naa li ma tooñ nag mooy topp mbir yi nu kon bañ koo topp comme ni mu bañ a toppee fenn yëpp ba nga xam ne du ma ci am lu ma ci wax. ala kulli xaal li nga bind nii du xam-xam su ma nee du xam-xam nag l'islam moo nekkul tànn sa bu neex nekkul tamit relativité imma man li ma wax xam-xam la imma li ma wax du xam-xam imma li nga xam-xam imma du xam-xam te l'islam mënuñoo toll fu ñu xam dañ naan ku nekk da ngay tànn sa bu la neex yàlla daal daf ñoo wax wa in tanaazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul saa yi boo leen wutee ci mbir fa ñu delloo ci alquran ak sunna soo nee waaw mën nañu ko delloo foofu duñ ko gis àtte ñu la déedéet wa maxtalatum fihi min shay fa xukmuhu ila allah amul lu ñu mën a wute lu am na àtte bi ke day leer am ku nangu am ku féetaloo kese waaye lii xam-xam la ci man du xam-xam ci yow moom mënuñu koo wax ci masail yoo xam ne ci diine lay dellu ci xam-xam lay dellu léegi nag mën nañoo dem ba gis mbir ku nekk man ma ka wax ma dëgg ma féetalu waaye dëgg moom dafay leer du dañ ci umma islamique dëgg di leer am mbooloo moo xam ne dañ feeñal dëgg googu donte dina nëbbu ci ñu bari wala ñu bari duñ ko nangu lii di du xam-xam mooy daal di jàpp ne koo xam ne yéefarloowu jiit yi yéefarloowu leen daf leen wutali ngant waaye su tabdiee keneen ndax kooku dafa génn ci nguur yooyu moom dafa bañ dafa tabb ci tanaqut ndax wutalul ñee ngant loolu ku koy wax da ngaa seetlut la ngay wax bu baax a baax nguur yi nga xam ne ñooñu jiite atte gën leen war a atte war taw weesu atte ga nga xam ne moom leen yàlla subhanahu wa taala atte ngant buñ leen mënta joxit ngant la goo xam ne yàlla moo leen ko war a jox képp ku ñëw jox leen ngant gu leen yàlla joxut kooku wàcc nga sharia yow su fekkee ne ngant ga nga leen jox yàlla moo leen ko jox ñoom kenn mën na wëlbatiku nan la da ngaa jox ñi ngant joxal ñi leen ngant dañuy xool ñee ngant ga nga war a jox yàlla lañ ko jox wala déedéet nguur yi nga xam ne ñoo atte wut sharia atte bi yàlla atte ci ñoom ci lu wér lu amul benn sikki sàkka mooy ne lañu tabbi lu leen di kàccoor lool ay kàccoor lañ loolu lañ atte jox ay fusaq lañ wa man lam yaxkum bima anzala allah masal foofu lay wëndeelu moo xam tuuti nañ ko istibdaal dugg nañ ci taxkim al qawanin al wadaiya loolu yëpp suñ delloo rek mooy ci lii képp ku attewul sharia ci anam goo xam ne jëloo mbir ma mu ànd ak pas-pas la nga tabbi mooy kufru doona kufr te loolu mooy zaahir jullit bu attewoo bi gayri ma anzala allah ba keroog ñuy xam ne attewoo gii mu ko attewoo da am lu mu ci lëmës lu dellu ci pas-pas ndax aslu mbir bi mooy zanb la bàkkaar la waxuñu ne xawlu murji'a ne ab bépp li nga xam ne mooy kufru akbar foog ñu am ci pas-pas lii bàkkaar la mooy aslu bi aslu bàkkaar loo xam te ne bàkkaar la du nekku ci kéefër gu mag nit ki du ci génn ci lislaam du leen génn ci lislaam lu dut ñu boole ci pas-pas képp ku la génn ci lislaam ci bàkkaar mu jarrat bàkkaar kooku xaariji la mu neex mu naqari kon atte bi lislaam teg ci ñii mooy ne ay atte bi mu teg ci ñoom mooy ne ñii ay jullit lañ yoo xam dañoo nekk kaccoor ana ngant foofu nit ku ñëw attee leen loolu lan ban ngant la indi su fekkee ngant la ngant ko yàlla leen ko jox nit kooku su nit ñëwee daal di ñëw bëgg koo takfiir ci lu wuteeg la lislaam atte jox leen atte bu lislaam joxut dañuy taxaw ne yéen wàcc ngeen yoon ay xawaarij ngeen li mooy mbir mi ndax léegi dañuy wax ne ahlu sunnati wal jamaa kon dañuy ahlu sunna jamaa yéen da ngeen di bakkaarkat gi ahlu sunna jamaa dañoo taxaw la moo tax ñu ne ahlu sunna jamaa ne xawaarij lañ waxuñu ne xawaarij lu ne xawaarij dañuy takfiir njaalookat gi dañuy takfiir naankatu sàngara yi
léegi da ngay ñëw ne ahlu sunna jamaa waaye yéen da ngeen di wutal ngant ñi naan sàngara doo leen wutal ngant kii nga xam ne li mu bëgg a défendre rek mooy diine yàlla ji. xawaari ji lan moo tax ñuy takfiir kii naan sàngara lan moo tax ñuy takfiir kii njaaloo lan moo tax ñuy takfiir kii sàcc lu dul dañoo bëgg a défendre diine yàlla ji. ahlu sunna ne leen ay xawaarij ngeen ndax da ngeen di takfiir loolu nit ñi ci ay bakkaar yu mag. su fekkee ne lii nii yoon bi nga yoonu xam-xam la wallahi de doon yoon xam-xam waa xawaar yi taxaw ne ahlu sunna yéen da ngeen defaan njaalookat yi cim su fekkee ne da ngeen defaan njaalookat yi war ngeen ñëw wutal ngant ñun wutal leen ñu ngant cheikh kon loolu du yoonu xam-xam ku nekk dañ koy jox atte bi ko yàlla subhanahu wa taala jox képp koo xam ne dafa tabbi ci bakkaar lu bakkaar ba rëy su nit ñëwee di ko takfiir ci bakkaar woowu noonu mu rëy dañuy taxaw ne ko yow mii da ngaa wàcc yoon daal di koy jox atteb lislaam dañuy ñi nga xam ne ñooy takfiir nit ñi ci bakkaar bu rëy mooy ne ay xawaarij lañ. léegi su fekkee ne nit ñi dafa ñëw di takfiir ngóor jigéen bi ma ñëw ne ko oh l'islam nee na kenn takfiir ngóor jigéen mu ne ma ngóor jigéen yéefa na ma ne ko xaariji la mu ne ma waaw kay li nga wutalee ngóor jigéen bi ngant wutal ma ko ngóor jigéen loolu ay xatif mooy dugg léegi. atifa man damay défendre l'islam man damay tawhid laa bëgg a taxawal damaa bëgg bàkkaar bañ kon nag léegi yow su fekkee ne ngóor jigéen bi yow waxoo yéefar la faaw nga wax ne man mii du moom xaariji ya cheikh hada baid kull al bu'd min al ilm xaqiqatan suñ ñu dellu soitee ci gouverneur yi salafu saalih yi amuñu ay gouverneur yoo xam ne ñu bon lañ ñu wàcc yoon yenn saa ñu ne la waa kaanu yaxkumuuna bi anzala allah am ñoom ne xukm bi ma anzala allah mooy li Sayyid Qutb andi la moom mooy fekk nit ki moom daggut mi ngi dagg loxo yi rek su wutee ci tawhid yaxkum bi ma anzala allah almuhim sax salaf dañoo nag ay gouverneur yoo xam ne dañoo nekkoon gouverneur yu kaccoor bal di rey ay saxaaba bal di imposer nit ñi di génne salaat di julli waxtu salaat ñu koy génne ci waxtoon di naan sàngara di soppi ay mbir ci doxalin l'islam yu bari saxaaba yi di ko gis xam ko di inkaar nañu war a inkaare su keneen jugee feere loolu daf koo war a inkaar mer génn saxaaba yi jox ko xukm yàlla seen borom danaan saxaaba yi yéen wala borom xam-xam yi yéen da ngeen di wutal ñi ngant doon wutal ñi ngant yàlla atifa la cheikh xaqiqatan loolu du xam-xam ci na ban anam lay doonee xam-xam ñi nga xam ne ñoo génn ci jamonoy Hajjaj ibnu Yusuf ci dama nekkoon gouverneur ci Irak ci pour Abdul Malik ibnu Marwan ñi nga xam ne ñoo génn te ñu tudd al-bughaat al-baghi loolu daganoot al-baghi ci ñun la tax ñu génn ay qurra daal di génn ay borom xam-xam yu mag daal di génn teewul ñu tere leen ñu daal leen di wax ne li nga def ni baghi la te kañ nañu génn ci ñoom ñoo leen gën fuuf ñi àndoon ak ibnul Ash'ath seeni poussière moo gën Hajjaj ibnu Yusuf ñoo gën Abdul Malik ibnu Marwan Abdul Malik ibnu Marwan ak ay gouverneur am liñ nekk ci ay muxaalafat amul du mu toll ñi la gis loolu bëgg a taxawal islam daal di génn ci ñoom borom xam-xam yi ak saxaaba yi dund taxaw ñooñu tudd leen ay bughaat borom xam ñoo seen ginnaaw su ñuy tudde bughaat jamaatu ibnu Ash'ath la ñuy tudd ndax dañuy wax ne yéen Hajjaj ibnu Yusuf mi rey saxaaba yi rey leen nangam fii nii rey ñu gouverneur rey ñu kenn sax Hajjaj ibnu Yusuf déggoon fii tey nii gars yi teg fii nañ ko bu yàgg ndax fii dañuy gouverneur dañuy def yenn saa yi gisuguma ñu jàpp ne téye ko rend ko Hajjaj doon rendi teewul ba ñoon génn ci ñoom borom xam-xam yi dañoo taxaw ne lii baaxi la ba dañ leen di wutal ay ngant ñi génnoon ci ñooñu ca jamono jooju am ay sufayriya am ay xawaarij yu génn ci ñooñu boo xam ne taxaw ne ay xawaarij génn ndax ñoom dañ doon takfiir ñoom ñu ay xawaarij génn ndax kenn dafay taxaw daal ne borom xam-xam yooyu da ngeen a wutal ñi ngant wutal leen ngant cheikh mbir yi nekkul wutal ngant ak wutal dara mbir yi mooy ku nekk nga jox ko xukm bi ko yàlla subhanahu wa taala jox loolooy insaaf loolooy adl yàlla subhanahu wa taala dafa am lu mu jàngal nu ñu war a comporté woo ci ak mbir bu nekk mbir moom ku te dépassé li matu yàlla sunu borom ñu àtte ci yow
gouverneur bi wàcc yoon dañuy att la mu wàcc ci moom lañ koy atte ci moom su fekkee ne wàcc ko mu wàcc yoon daf ko tabbi ci kéefër gu leer dañ lan ko lii kéefër la su fekkee ne dañ ko war a takfir ñu takfir ko ca ñu ko war a takfir dañ koy takfir amul ngant képp ku ñëw sa gouvernement am na taxawaay boo am soo amee taxawaay boo xam ne dafa dëppook l'islam ñu ne la lii sa taxawaay moo dëppoo l'islam su wàccee l'islam ñun la fa wàcc l'islam bi radde nazar gouverneur boobu la mu doon ak lañ ko bëgg ak lañ ko bañ ak la mu def ak la mu ñàkk a def ku nekk dañ lay atte la l'islam wax na nga war a doxalee ci situation bii kon encore une fois naan wutal ñi ngànt bañ a wutal ñee ngànt loolu dëkkut yoonu li nga xam ne mooy yoonu xam-xam li yoonu xam-xam kay mooy taxaw ndax leeral nit ñi ne leen ngant yi ñu wutal gouverneur yi ci bañ leen a takfir loolu du ngant soo ko boobu mbir mi mooy lan mooy kii nii atte na lu nekkul atte yàlla ci diw sangam ñëw daal wëlbati ko ci beneen ba daan ne kii ngeen wax nii ne moom dafa tabbi ci lu wuteeg l'islam ci gouverneur bii li mu def wutiwul ak l'islam lii moo tax wutiwul ak l'islam de sagam takfiru leen gouverneur yi te def nañu ay mbir yu ay bakkaar def nañu mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la kon keneen ku génn ca ñoom waroo leen wax dara loolu dafa wàcc yoonu xam-xam boroom xam mosu ñoo doxee noonu ci salaf saalih ba ci léegi ba sunu jamono ji boroom xam-xam yi Cheikh Uthaymin Cheikh Ibn Baz Cheikh Muhsin Abbad Cheikh Salih Fawzan xam gi ñu xam li gouverneur yi def di ko xeex te lañ ko war a xeexee di jàngal nit ñu wuteeg loolu di xeex démocratie teewut ñu xokk mu ci ay nit ci ay jamono yu gi nit ñooñu ne xawaarij lañ sahabatul kiram bañ gi ñu bañoon yenn gouverneur yi wala boo xam gi ñu xamoon seen yoon gi mu nekkoon lu bon di ko nakarlu di nasiha di leen ñen ñoom di leen sori teewut ay nit ju nit ñoom dañoo wan ni ñi ay xawaarij lañ lii diine yàlla la du ay aatifa diine yàlla ci adilla ci ay dilla la tegi kon yoon wii nii lii nii comme fu mu jugee mais wax dëgg yàlla delluwaat leen ko fa du yoonu xam-xam du yoonu xam-xam ci dara te yenn saa yi nag kuy xeex benn mbir am na mbir yoon di xeex fii di ko tudd mu nekk dëgg ci yenn exagération yenn mbokki exagéré li koy gën a may doole mooy di ko xeexee ci xeexin boo xam ne du xam-xam mooy di ko daggee ci daggin boo xam ne du xam-xam di leen gën a jox ay argument pour ñu gën a mën a continuer ci yoon woowu ñu nekk di exagérer ci sujet bi nii allahu alam